الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى. Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi si wër ci biir réew mi ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen nuyoo fii ci Kër Wallu ginnaaw bi nga xamee ne dëkk bu sell bi di Touba fan yi ab taw bu métti daf fee am jural askan wi jafe-jafe yu bare waral nag ñu bari ci askan wi bëgg ñu leen dimbali fekkoon jàmbaar yi Touba ca kanam waajuroon barab bii ngir dalal fi lenn ki ñi nga xam ne dañoo amoon jafe-jafe ci wàllum inondation yi ci jamono ji nga xam ne ci la ñuy dëgmal màggal gi ginnaaw bi nga xamee nag taw boobu ñëw na ci dëkk bi jafe-jafe yi am yàlla kon baral seen ay jéego lool ngir nag yeggale barab bii ngeen di gis ngir dalal fi lenn ki ñi nga xam ne dañu fee loru ñu ñëw fi nag teew ki turu kuréel gi nga xam ne ku tedd ki Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko taxawal tudde ko Junnatul Liman Nodama ci commission communication la ñu fi teewee ngir ñëw nag nemmeeku ñi nga xam ne ñoo fi nekk waxtaan ak ñoom ci yan situation la ñu nekk jamono ji par rapport ak situation yi nga xam ne ci la ñu nekkoon seen i kër ñu bàyyi ko ñëw bi ñu ñëwee fii nag fekk nañ fi ay tante yu wuute yi nga xam ne moo nekk suñu côté càmmoñ mooy yi nga xam ne moo nekk Touba ca kanam def waaye nag suñu côté ndeyjoor ay tante ngi fi yoo xam ne ci turu état lañ ko fi defee muy ay tante yoo xam ne mi ngi fi ñu dalal ci ñu bëree bëri ci askan wi waaye itam fii nga xam ne itam mooy suñu ginnaaw gis ngeen ko toilette yi ñoo nekk noonu fii askan itam nekk fii ci nekkin woo xam ne wax dëgg yàlla macha allah mel na ne wuute naag loolu fa ñu ne woon kon ñoom la ñu bëgg waxtaanal ngir nag ñu wax li ñuy dund fii jamono ji waaye itam laata fii fa ñu jóge woon ba agsi fii. te di nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di sant sëriñ bi bu baax waaye julli ci Yonent bi waaye di jaajëfal mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo jéem lii ba suñu borom dogal mu sotti ci jàmm ak salaam muy liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Touba ca kanam di jaajëfal mbokki taalibe yi nga xamante ni seeni fukk la ñuy boole ak seeni juróom ak seeni ñaar dërëm di ko dugal ci liggéey bi ci Touba ca kanam fexe ba jëmmal ko ba mu mën a taxawal ay entreprise yoo xam ne yoon wi da ciy yokkoo waaye tamit sëñ bi da ciy amee lim bëgg di wax ni Touba ca kanam liggéeyam bi rafetlu nañ ko bu baax a baax ñun nag situation yi ñu ñëwoon ba tax ñu ñëw fii mooy suñu borom dafa dogaloon keroog si talaata suñu borom dogal mu taw bu metti waame wi daaneel sama miir man mii di wax ak yow dugg ci biir kër gi ba egsi si lal yi ma génn suñu borom dogal na fi ma nekk xaw ma xat ci man ci lool te borom njaboot laa ma ne nag dégg naa Touba ca kanam muy def ay jëmtukaay yu am solo mooy ay ndimbal yoo xamante ni da ci taxaw askan wi bañ mën a génn ci situation yu ñu nekk ma dem gëstu ji ko bi ma ñëwee nag si fekk sëñ Abibu muy ku baax di ab taalibe di ko bëgg sëñ Touba ta fa seeni ko liggéeyal bi sëñ Abibu ñëwee bi ma fekkee ma toog noonu dane ma sëñ bi yéen kat daa mel ne yéen a ñëw ma ne ko man de Mbàkke dama jëm si woon ci barab bi ndax damaa dégg ni waa Touba ca kanam ko fi def mun waa loolu rek mu lañ fi def waaye kon ni ngeen defoon de am na sax ñu ko programmé woon waaye ginnaaw yéen ak si ngeen te seen kër ndox ma dafa ne mën ngeen fee nekk ba heure bu leen soobee wala heure boo xam ne suñ borom dogal na seen ndox wàññi ko ngeen mën delluwaat fi ngeen newoon ndax biñ fi ñëwee ak tey maam lépp sëñ Abibu ak ñim àndal ak waa Touba ca kanam ñoo ñuy taxaw ñoo ñuy jox lekk ñoo ñuy jox naan ñoo ñuy jox jëmtukaay yëpp ba ci oxygène sax am na ci yoo xam dañ ko fi indi suñ tuwaale léegi yëpp lu fees ñu ngi koy vidé di ko yóbbu lépp daal programme bi dëkkin bi moom aw na yoon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen ci gërëm. daal ci gàttal yéen ñi fi nekk ñëpp Touba ca kanam ak kuréel gii di Junnatul Liman Nodama ñu leen yor. waaw ñooñu ñoo taxawal liggéey bi ñooñu yor ndax ñoo ñuy saytu ci lépp nag suñ dara manqué wul ñoo ngi lekk ñoo ngi naan ñu ngi leen sant bu baax waa Touba ca kanam. wax dëgg yàlla fii ñi fi ñëw ñi gis ñëpp ak jaaxle moo leen fi indi te it ba ñëwee seen xel dal na li ñu doon séentu lu ko raw moo fi nekk li nga gis ni sama gannaaw nii ak nekk sama kanam nii lépp waa Touba ca kanam ñoo ko fi indi te waa Touba ca kanam bëgguñ ñett nit sax bokku néeg dañoo bëgg ku fi am soxna nga bokk ak sa soxna néeg bëgguñ mu xat wax dëgg yàlla tumuraanke wuñ ci dara tumuraanke ko ci ndox mi ñëw na gis ngeen courant bi ci kaw néeg boo fi gis ñetti ventilo mi wala ñeenti ventilo glace gaa ngi ñëw courant bi dara manqué wut wax dëgg yàlla xéwal yi doy na sëkk ni nga ko doon xéwloo sa kër nu ko daw ngay xéwloo fii su ngeen demee ci waañ wi ay jigéen ñaa fi nekk ay mën la ñu togg waañ ay mën la ñu togg reer kafe gi ay mën lay doon mburu mag bët bi lépp day ñëw wax dëgg yàlla suñu Muntaxa moom suñu li naan ku jommi am na fa yaakaar a wéeru suñu Muntaxa wax dëgg yàlla mën na wéeru waay wéeru na ci kawam
boot nañu dal na suñu xel wax dëgg yàlla liñ doon séentu ci Sëñ Tuubaa lépp gis nañ ko Sëñ Muntaxaa ñi nga xam ne fekk mu jamono yi Sëñ Tuubaa fekk na sa jamono Sëñ Tuubaa daa mel ni fekk na jamono Sëñ Tuubaa ndax wax dëgg yàlla li doon tiit ak li doon jaaxle lépp wax dëgg yàlla ba ñëwee fii su xiinee sax da ngay fas yàlla nelaw ba yandoor doo ragalam ndox te lépp Sëñ Muntaxaa moo ñu may doole moo ñu kàttanal yàlla na ko suñu borom bi yàggal lool te wéral ko fi wax dëgg yàlla Touba ca kanam ñoom it wax dëgg yàlla képp ku ci bokkut war nga cee mën a bokk ku ci bokkoon nit war ngaa mën a soññ sa waa kër ñu bokk ko ndax fii soo xoolee Touba li muy rëy koñ bu ne am na ko fi jógee am ñoo xam ne xamantuñu woon tey ñoo bokk waañ bi ñu ngi bokk ndey di bokk baay di kaf. fii ni ngi fiy dunde wax dëgg yàlla ñu ngi ci suñ jàmm bu baax bañ jógee ci suñ kër yi taay ba tey ñu ngi ci jàmm manqué wuñ dara waaye nag li ñu gënaloon buñ sañoon day wax dëgg suñ kër ya taa ndox ma jóg fa ak man ñu mën a delluwaat ci suñu njaboot ndax wax dëgg fii neex na suñ dara manqué wut waaye kenn ku ne sa kër nga war a mën a ràcc fii nag moom dara manqué wut dimbale ngeen ñu bu baax nag ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm di leen ñaanal ngeen yàgg lool te wér mbooleem jullit yëpp ark sëñ Fallu waaye nag kër yi daal moom buñ sañoon daal ñu fexe nañ ñu ko defarale bañ mën caa dellu. fan nga jóge woon ñëw fii. man fii laa jóge Arebaare Cissé laa jóge ñëw fii keroog ba ma fii jóge moom dañ maa génne yóbbu ci geneen kër maa gone yu ndaw yi samay gone yu góor des waaye keroog ca takkusaan bañ ñu fa jëlee indi fii ak léegi man sax delluwaatuma ci kër ga ba tey nii waaye gone yi moom ña ngi fay dellu am na ñoo xam ne it ña ngay fanaan. damay wax toujours nag ne man du ma wax ci sama waxi bopp ndax yàlla am na lu mu ñëwoon Serigne Touba ñëw fi bi mu sëñcee dëkk bi moom fekkul ñun ñu judd te def ne waj al ilahi maskani Touba abad taamel ni ñoo moom loolu ndax biñ jàqee bu jógee ci suñ kër yi biñ ñëwee fii suñ lépp yomb na waa Touba ca kanam itam yàgg nañ leen di tëgg ñu ngi leen di tëgg di continuer ndax wax dëgg yàlla seen jëf ci Touba gi asamaan la amul xejal ma xool def nañ fi lu rafet ñun nit jëf lañ ci nag jëf lu rafet ñi nga xam ne ñoo taxaw fi taxaw nañ ñu jëf ju rafet muy ñi nga xam ne ñoom lañ jox fii kon nag lu ñu mën a def moom mooy sant dundin moom rafet na ndax it nit ki la jox te lim la jox yéene na la ko kooku moom xam nañ ne loolu rafet na moom ñi koy defar itam ñu koy defar ci anam bu mucc ayib dinu ko jox fi ñuy tëdd wax dëgg yàlla tubarkal kon lii moom wax dëgg yàlla xëy na loo ci mënuñoo ñàkk a wax waaye wax ji moom sax moom jaru ko ci woon waaye nag mënuñoo wax ndax itam fa sakkir fi ina sikra tanfal mu'minin te de loolu moom waxi yàlla la yàlla waxaat na yonent bi waxaat na ne man lam yaskuri nas la yaskuri la ku dul sant nit du sant yàlla kon war nañ leen a sant bu baax a baax a baax yal na leen yàlla defal jàmm defal leen xiiwal mujj gu rafet ndax loolu rek am solo